bu dee góor ñi nga xamante ne dañu am problème jógal nga xam ne waaw nga xam ne ñoom balaa ñoo mën a jóg day jafe dama leen koy digal mu leen koy digal dañuy fexe ñoom itam di koy am bu ko defee bu leen lu mel noonu arrivé bu ñu amee ñaari takk poobar yu juróom dëbb ko ba mu nekk pëndëx ba nga xam ne du am dara lu dëgër ba mu nooy nepp nga xam ne day nooy comme sunguf meew waaw dañ koy lay bu ko defee daal di ut meew meew bu tàng nag ndax mboolem yi may kàttan boo ko dee jëfandikoo donc boo ko boole lu tàng lay doxee bu ko defee daal di ut meew bu tàng wala café bu tàng wala ataay bu tàng waaye meew sax moo gën meew boo xam ne nag bu amee même boo si def suukar sax tuuti rek nga xam ne si ràññee ko nii ba nga xam ba mu neex a naan bu ko defee léegi mu daal si def ñaari doomu takk ñaari takku juróomi daal di koy yëngal 20 minutes avant muy dem ci soxnaam wala avant muy soxla soxnaam bu ko defee guddeem dina neex dana mën a dana jógal te du am problème te it bu nekkee ci soxnaas tam dana mën a yàgg lu mu gàtt dana am 20 minutes lu mu gàtt dana am 20 minutes loolu poobar mën na ko lool.